asalaamaaleykum daleen ak jàmm seen Ndiaye technologie maa ngi leen di bëgg di leen ziar di leen saboo leen dama ba am ngeen jàmm ak tafa baax a baax tey nag dañ leen di indil benn application ci Xandeer pour boo bëggee télécharger vidéo Facebook ci Xandeer nan nga def ba jaar la ba télécharger avec Xandeer te moom lañ leen bëggee indil bu leen fàtte nag di abonné di like di partager vidéo yi beneen bi bu ngeen bëggee dem njëriñ ñi dem moo leen da ngeen ñëw nii Xandeer après bu ngeen ñëwee nii xaaral ma ñëw après bu ngeen ñëwee nii bu ngeen ñëwee ba ñu Xandeer bi da ngeen ñëw fii ñu bind social ñu bind social fii nii da nga ñëw fii mooy Facebook fii ñu def Facebook bi Facebook bats FB wax bi nii maa fi ñëw Facebook bi def logo vidéo bi ci suufam après da nga cliqué ko bu cliqué après da ngay gis ba fii bind open Facebook après nga wër nga xam na après nga bës après nga xam na après nga xam carte ma xool yéen après bu ñëwee kël la indi view bi la mettre expérience bii nii après nga bës connexion après nga bës connexion bii nga xam retard bref nga mu ñëw nga def fii sa adresse ak sa mot de passe compte Facebook après nga def après nga def ko après nga def fii sa mot de passe ci suuf après nga bës c'est connecté après nga xamul saat après mu ñëw nga bës fii enregistré après gis nga ko après boo bëggee télécharger vidéo dañoo am wàll comme exemple ñëw nañ dugg fii vidéo comme nañ dugg vidéo xamal sax après bu defee nga xam vidéo bi comme vidéo bi laa bëgg a télécharger vidéo bii di daw nii après nga bës lu ko bind groupe bii ngay bës après comme ñoom isam mii ne jël saat wala nga boo bëggee groupe bi ngay wàcc fii gis nga xaaral xaaral resaat gis nga ko mii nii resaat xaaral kon sa xaw a yéex mais dina wàcc kon sa ma xaw a yéex mii nii gis nga ko mii nii di wàcc nga xamante wàcc na après ñu génn dem fi galerie ñu xool ko ñu génn dem fi galerie ñu xool ko après ñu dugg galerie après ñu dugg galerie waaw après ñu xool ko après ñu dugg galerie après ñu xool suñu vidéo bi instant bi gis nga ko vidéo baa ngi nii wàcc na vidéo mii nii vidéo baa ngi nii toppal wàcc na ci lu gaaw gi nga vidéo maa nekk nga ko jàngeen jëf comme nii rek nag bu nga bëggee def nii rek li ngeen xam rek bàyyi leen ci commentaire après danañ ci def vidéo da ngeen abonné partager merci